وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu mën a nekk ci àdduna bi di leen wax ne nag tey jii dañ leen fas yéene indil benn secret bu spécial benn secret bu am solo benn secret bu gaaw lool ci jubóole diggante bu neexut benn secret boo xam ne ñaar ñoo xam ne dañoo am problème boo ko defee rek incha allah rabbi suñu borom mën na jàppandal seen diggante ba mu nekkaat diggante bu tax lool incha allah te secret bi nekkut secret bu gudd nekkut secret bu jafe waaye bala ñuy ñëw ci secret bi ñu defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom lu mu gën a yaatu rek ci la gëne di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci numéro bi 77 684 28 28 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi rek boo ñu contacté dees nañ defal listixaar bu leer naññ képp ku ñuy téye wàllu ñaan tamit boo ñu contacté incha allah dees na la ci jàppale bu baax a baax bu ko defee mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi ba tey mën nañu contacter ci numéro bi waaye nag groupe bu whatsapp bi am na ay conditions yu ni ciy bokke kon mbokk yu ñu ñëw ak yéen ci secret bi da ngay bind yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu asadu hubban lillah waaye nag boo ko bindee yuhibbunahum miim googu da nga koy ubbi nga yaatal ko ka hubbillahi wallazina amanu nga ubbi miim googu yaatal ko asadu hubban ban gi foofu ngay bind baatu badduhu turu yàlla bi ñuy wax badduhu nga yaatal miim gi boo ko bindee nii bu dee ñaar ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe lu bari seen ñaari tur ngay bind yow mi nga xam ne yaa sàkku jubóo gi sa tur mooy nekk ci kaw ku nga sàkku jubóo turam nekk ci suuf boo ñëwee ci asadu xubban nag ba dooxu googu ba yaatalee miim waaw googu turu kooku rek nga ci def benn tur yoowu rek mooy tur bi nga xam ne moom nga ci def boo noppee lii da nga koy defub téere boo ko defee téere nga wut kol yi ni ko la xaalis nga kol ko dem jënt béréb boo xam ne dafay tooy toujours nga fexe ba def ko fa incha allah rabbi suñu borom dina la taxalaat seen diggante bi incha allah di wax ne képp ku ci bëgg yeneen leeral yu gën a yaatu rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah di leen wax ne bu leen fàtte di abonné tey gën a partage vidéo yi ndax vidéo yi njëriñ kese la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf ba suba incha allah rabbi